mbokk yi Seydi Mahi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah nee na mu ngi nuyu mbooloo mi yëpp da nuyu kilifa yi fi nekk da nuyu it mag ñi fi nekk da nuyu it ndaw ñi fi nekk da nuyu góor ñi yéen ñooñu dégloo leen da nuyu jigéen ñi képp koo xam ne teew nga fi nee na mu ngi lay nuyu ci làmmiñu sëriñ bi mu ne bala ñooy wax dara ñu wax alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin sallallahu ala muhammadin ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu ala muhammadin jërëjëf Seydi Rajo Mandaw jërëjëf Cheikh Seydi Mahamadul Bachir mbooloo bi it jërë ngeen jëf ci làmmiñu sëriñ bi daa am message boo xam ne daa yegg si ci moom bañ dala liggéey ba léegi su ñëwee dem ci tool yi daayoo la bu paree ñaanal waaye tey daa am nu mu ko waxee noo xam ne daf koo gën a dëgëral mooy bu paree na nga ñaan bu baax goog nag mu yokku ca moo tax mu wax Abdourahmane ne ko li fee ñaani yëpp nag nangu naa ko yenu tey man ndax moom xam na ne lum ñaan tey fii ci kàddu googu yàlla na ko nangu mu ne dëgëral góob sëriñ bi dëgëral ko moom kat ci loolu la ñemee sukkandiku ñemee waat ne lum ñaan tey yàlla dana ko nangu mu ne sëriñ bi moo ko wax ne na ñaan bu baax ndax sëriñ bi xolam moo sedd ngeen yëg ne seddal ngeen xolam waliyu laay koo xam ne kenn la ci nit yàlla yi ku mel noonu nag ku seddal xolam seddal nga xolam baayam seddal nga xolam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu yàlla xamee xol dañ waxi ne xolam ba sedd na kon faw seen xol yi yéen ñi seddal xolam seen xol dana sedd moo tax kat mu war nañ sant yàlla ngir xol yu sedd yi sant yàlla ngir liggéey bu mat ñëpp fekkee ko sant yàlla ngir lim ñu saasale ñu mën a liggéeyal ku mel ni Cheikh Seydi Mahamadul Bachir lim do kat ñun xamuñ ko de buñ ko xamoo nit duñ ko wax de waaye doy na rek ne ci ñu xormaal ko ci ñu fonk ko ci ñu xoolu ko ci ñu yaakaar ko ci ñu bëgg ko ci ñu ñaqal ko ne doomi Seydi Rajo Mandaw mu ne lool rek doy na ci ne mag la ci lislaam doy na ci ne waliyu yàlla la liñ jàng ci waliyu ci téere yi ne mooy waliyu yëpp daje na ci Seydi Mahamadul Bachir mu ne loole du mbiru baatin de waaye li yàlla wax ne mooy waliyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne mooy waliyu xool la maa uyi wax ne mooy waliyu loolu yëpp gis nañ ko ci Seydi Bachir mu ne ñeenteel ba xalifaab Cheikh Seydi Rajo Mandaw la mu ne yooyu rek war nañ cee sukkandiku da ko ñaqal
am na ñoo xam ne nag lay sukkandiku ñoom ñoo ko xam kenn ku nekk ak fi sa xaal yegg waaye ñu xam ne ñu duñ sooy mukk de liggéeyal ko ba wàcc mu ne la sama xol sedd na jërëjëf nga sooy loolu la mënta am de moo tax bu ñu yërëm suñu bëgg-bëgg yi bu ñu yërëm suñu xaajo yi bu ñu yërëm it suñu soxla yi bu ñu bëbbee jëm ci moom pour ñaqal ko liñ bëgg yëpp nañ ko ci ndaxañ rek yàlla na ko faj comme moo waxal boppam ne na nga ñaan bu baax gërëmal ma nit ñi sama xol sedd na mu ne loolu la rey na de Takunda mu ne jërë ngeen jëf mu ne Seydi Basir nee na jërë ngeen jëf Seydi Basir nee na xolam sedd na Seydi Basir nee na lim yaakaaroon ci yéen bëggoon ko ci yéen ngeen defal ko ko def ngeen ko nam ko bëggee Seydi Basir nee na kenn koo xam ne liggéey bi jox nga ko ci dara gërëm na la nee na ku ñàkk ci liggéey bi gërëm na la nee na ku ci joxe lu ñooy lekk gërëm na la ku ci joxe lu ñooy naan gërëm na la ku ci taal oto gërëm na la ku jënd essence gërëm na la ku luye oto gërëm na la ñi dugg ci oto yi góor ñi jigéen ñi seetiwut kenn gërëm na ñëpp ñi jënd saako yi ñi doon liggéey ku ne sawar yi da tëb da dal mag ngi leen da poussé da leen encouragé ñoo ñëpp Seydi Basir nee na gërëm na leen nee na xolam seet na ci yéen yéen de gisul leen ko waaye moom mi ngi jël batam bi teg ko ci yéen amul kenn ku fi teew te gisul la xamul ne diw wax nañ ne ku ne diw doomi diw xendu na sa tool da ñàkk mu ne kenn ku nekk ci yéen wax nañ ne ko diw doomi diw mu ngi xendu sa tool da ñàkk mu ne loolu yàlla xamal na ko ngeen xam ne it yéen ko tere nelaw guddi de yéen ko tere nelaw bëccëg yéen tax muy sonn de seen àdduna baax seen àllaaxira baax mu ne seen xol lim ci bëgg mu ngi koy xañ de te gis na ko mooy toj ko yàlla dugg ci waaw wow daku daa te toj na xol yi nag ndax boo ci génnee rëy ak kañaan xol ba toj na benn xol mënta yegg ci yàlla fekk luy ñuul ci we ci rëy mu ngi ca xol boobu benn leer ak yàlla maarifatu billaay du dugg ci xol bu kañaan ne du dugg ci xol ba soxot loolu la Seydi Basir fexe na ba rocc ko ci seen xol yi am na lum lekk am na lum naan am na oto yu war am na fu mu tëdd waaw waaw te bu ko neexoon du bay waaye yéen la bëgg rëy génn ci yéen xeet la ci tarbiya ci mutasawifoona yi ñu lay tarbiya ci liggéey du siikar rek de dañoo tarbiya jaam waaw boo toogee faaroo kemt say mu ne siikar dafay toj xol waaye liggéey jaamu yàlla comme yow fay toj xol waaw wallaay ndax liggéey bii ku réy mën na ko déedéet xëy tëj sa kër buub sa njaboot buub say surga jël sa alal jël sa xel jël sa doole hendul te ki nga koy hendul jaamab yàlla la mu ne loolu ku réy mënul ko de mu ne loolu le borom xol bu toj kese moo ko mën seen xol yi toj na waaye ci sababam Cheikh Seydi Mamadou Basir mu ne yàlla rek de ngeen bëgg lii ku bëgg yàlla rek ko mën a def ku bëgg yàlla moo mën a fajaroo këram dem da liggéey jaamu yàlla ba jant so te doyalu la bu ñëw loon tool yaa ngi nii
ngeen wëy loolu bu leen ko xeeb de nit du ko aljana mukk ànd ak rëy yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa Allaha bi qalbin saliim mu ne yàlla loolu rek la soxla ci jaam Seydi Basir nag fexe na ba seen xol yi rocc na ci feebar kon kat nañ ko sant mu ne Seydi Basir dimbale nañu de waaye moom de sant na leen de ndax yéen dimbale ngeen ko ci lim bëggoon nee na yéen a tax muy bay de waaye boppam taxul muy bay kon nañ ko xamee noonu mu ne fii kenn ku ne teew na mu ne Abdourahmane junj na ko sëñ Cheikh bay laa ñoo moom ja tool ya ba bi ñooy ñëw fii moom moo ko wax yeeweekul yow te kat moo fa njëkk ba mooy ñëw daa nekk mbooloo booba kenn xëy seegu ca tool ya sa taalibe Xaadimu Rasuul la te wax na taalibe mi na leen képp koo xam ne su Seydi Basir wootee yow doo fa dem man bu ma la wooyee sama tool bal fa dugg xemul ca loolu moom muy ñëwal boppam te seex ab murid la mu ne kole ku ko gën xam na déedéet bari nañu ko nuyu tey pontuwuñ ci kër gi ay tiijaan lañ yeneen kër ci lañ bokk waaye buñ ko nuyoo wax ko lool mu ne la sa sëriñ tey xolam sedd na am na ku ñëw ne ko taalibe Baay Ñas laa am na ñoo xam ñu ne taalibe Tiwaawan la mu ne leen seen sëriñ xolam sedd na ci liggéey bi ngeen liggéey Seydi Basir ki ngeen a liggéeyal tey jamono ji bu fekkee Cheikh Tidiane ay xulafaa la yore moom bu nekkul ca kanam moom ca la bokk mu ne bu fekkee xalifaay Cheikh Tidiane nekkul ca kanam it ca la bokk moom gars yi ne nañ moo ne ca kanam mu ne ca la bokk mu ne xam na ca wàccuwaay bu xam doole waaw waaw loo sant yàlla la moo tax kër gi kër ak ñëpp la fii bu sëriñ bi wootee ñëpp a war a ñëw waaw waaw kuy julli rek dégg xooteef Seydi Mamadou Basir yow da ngaa war a dem xooy ji fu nekk nit jógee dafa penku xarfu ndeyjoor càmmooy fu nekk nit jógee dafa am na ñoo xam ne Dakar lañ jógee ko am na ñoo xam ne suba lañ ñëw am na ñoo xam ne dañoo fanaan si Dakar fenn gënu koy sori fii ci dëkk bi ñu ne ñi fi ñëw xañ na am na ñu gën a sori le waaye ñi xam ci ñi gën a sori le Dakar lañ jógee ko te mbooloo mi kenn yàkkamtiwut buñ sañoon sax ci lii la ñooy nekk rek ba suba mu ne loolu la cofeel du ko romb mu ne cofeel ko ngeen sopp ko lam leen sopp moom bu ko tegoon ci palaatu jël seen cofeel gi teg ko ci palaatu cofeel ak Seydi Basir daane ko mu ne cofeelam moo lëng suñ cofeel ñun ñëpp mu ne ñaari cofeel yoo buñ ko boolee yonent bi nee na saaba yi bu keroogee ñëpp bëggante ne yàlla tax da ngeen leen ñee ñi sayit ñee leen mooy kuréel bii nag lii yàlla rek la de ngis tel mënu ci am bu ci ngis tel amoon bu jant bi soyee ñu yollee ku dem ñibbi waaye ñu dem ñëpp ñi ci ëpp dañ leen yóbbaale oto bu la yóbbaale borom bëgg a dem léegi fa ngay dem waaye seen xol yi mu ngi fii moo tax ku fi xëy tey liggéey ba wàcc wala ku bëggoon a ñëw amoo lu la andi wala ku bëgg doon a ñëw sax xol bi ne fi yal na yàlla fay la ki ñëw it
nit da ñëw xolam sedd yal na yàlla fay ko mu ne fay ak yàlla moom naxaame ci lépp nag du wax sa faj saajo de waaye naxaame ci lépp ay tawat lañ fi andi ay bëgg-bëgg yal na yàlla faj lépp nee na mu ngi sant itam waa dëkk bi koñ bu ne taal nañ fa ay mbana suba ba léegi ñu ngi toog de andi ci àll bi ñii ngay jënd ndox usine ndox yi file ndox dina tut fa lépp yóbbu nañ ko ci àll ba ñii ngay ataaya dëri ci àll ba nit ñi da naan ñii da café xeetul lekk bu ne andi nañ ko ci àll ba ci àll ba nañ ay butéelu si andi nañ ko ci àll ba lu ne mu ne ganaar yi soof mu ne andi nañ ko ba de cere meew ak guti meew mboolem xeetul lekk waa ci suñu diwaan bi ñëw na ca tool ya sañ ñi ko andi ñëpp bëgg lu baax rek andi ko ba pare boo kaa nit ñi doon la kay mu ne sëñ bi nit ñi bëgg nañ de mu ne nit ñi bëgg nañ de waaye lañ bëgg yal na ànd ak bëgg ak yàlla sëriñ bi xolam sedd na moo ko wax moo ne ñu ñaan itam la ñooy ñaan nag ñi fi ñëw moo xam góor la moo xam jigéen la moo xam màggal moo xam ndaw la xaajo boo mën a andi sa xel da ko daj wala mënul koy daj yàlla xam na ko yàlla ko faj bu détaillé daal mu métti waaye xol yi li ci ne fañ koy mën a tudd wala duñ ko tudd lañ caay mën a tudd ak lañ mën a tudd lépp yàlla ko yàlla faj yàlla xam na ko nam koy fajee it yàlla gën ci ñun ñii liggéey yàlla barke kenn ku nekk la ngaa yëngatu yàlla ko yàlla barkeel safoor yeeg tayoor yeeg ministre yeeg baykat yeeg kenn ku nekk daal la ngaa yëngatu ñii jaay ndox dawaañaan ñëpp yàlla nañ barke mu ne kenn ku nekk la ngaa yëngatu yàlla ñu sa xol set bañ fee dajee waatee ku ñëw la nga wax ne loolu sama xol bi yàlla faj na ko. Seydi Maye nawet bi liñ bay mu am njëg te jar nawet bi liñ bay. mu ne kenn ku ne soxla yi nga andi yàlla ko yàlla faj man ñii ne ñu ñooy dimbale de ku liggéeyal Seydi Hadji Omar Ndao ba mu jógee wax dëgg yàlla fi ne doo toogu de boo toogee fii pour dimbale gune yi la yàlla yàlla dimbale leen yéen liñ bëgg yi seen njaboot yàlla yàlla def ko mu ne gerte gi yàlla na am njëg bu baax te buñ ko jaayee mu jar mu ne njëg nag foog réew mi am xaalis kon yàlla réew mi naat ñiy jënd am liñ jëndee di jaay si di wujoot xaajo yàlla na faju xaajo yàlla na faju xol yàlla nañ set xaajo yàlla nañ faju xol yàlla nañ set yàlla yàlla maye wér demal ñu wér ci jëmm yi demal ñu wér ci xol yi demal ñu wér ci tànk yi jabet tension cancer feebar yi naqadee faj yëpp yal na ko fi yàlla jogale te ñu jàpp ñu ko mën a fajee nit ñi sonn nañ wéradi nañ bu ñu lekk yi yal na sell li ñooy dugal suñ biir yi yal na ñu ko yàlla aaral sekkal ñu ba du ñu jëlee benn feebar ñu jëlee ci wér ba faw bi jaay se diwu jot tawat yi ñooy tawat bëri na lool waaye la ko yàlla faj moo xam tawatu wéradi la moo xam tawatu njaboot la moo xam tawatu kër bu mu mën a doon yal na ko yàlla tuddi andi ñu nañ bëggee bi jaay se diwu jot mu ne jigéen ñi amagut jabar ak góor ñi nga xam ne jigéen ñi amagut jëkkër ak jabar ak góor ñi amagut jabar yëpp ci aajo yi la mu ne yàlla aajo yi faju mu ne ñu bëgg ñaareel ñu bëgg ñetteel ñu amut ñu bëgg am ak jigéen ñi ñu sëy ñëpp yàlla barke mu ne ñu bëgg ñaareel
mu ne yëpp yàlla na barke mu ne liggéey bi ñi di daan jàpp mooy Daaru Salaam muy Ndemeen nga xam ne fa ñamal tool sëñ bi bis ñooñu ñëpp sëñ baa leen a sant waaye njaboot gi itam di bàyyi sëñ bi ñu ngi sant ñooñu ñi nga xam fañ jël bis ci nawet da jël bis boo xam fa ñoo dem ci tool sëñ bi gërëm na leen yéen na lépp xolam seet na ci ñoom yàlla buñ ñàkkati jur ko ñu liggéeyee di jaay seen i wu jot jur yi ñëw ci tool yi di liggéey yàlla buñ daanu ci nawet yàlla bu yaakaatal si ñoom yàlla nañ ko jëriñoo barkeeb Seydi El Hadji Omar Ndaw xolam seet na waaye yéen ñii yàlla seen xol seet yàlla suñu xol seet yàlla suñu xol seet nawet bi yegg na waaye lañ ko mudoo liñ jaam ci dugub moo xam gerte la moo xam mboq la lépp luñ cee bàyyi yàlla nañ ko jëriñoo yàlla bu ko mirage yóbbu yàlla bu ko lakk yóbbu yàlla bu ko sàcc yóbbu yàlla yëpp barke liñ cee lekk yàlla na rees liñ cee jaay yàlla nañ ko jëriñoo barkeeb alquran ñii yëngatu ci leneen lu duhut mbay te fu sëñ bu wootee ñu ñëw wala ñu yónnee lu nit ñi lekk wala lu nit ñi naan ngir xolam sedd ñoom it yàlla seen xol sedd la ñooy liggéey yàlla sekki lool yàlla barke lool ñi koy indil xaalis tax ñu bëree bëri xamul leen am na ñoo xam ne xamul leen bu leen gisee du leen xam waaye du yokkat mukk heure bu liggéey xewee ñu paqueté xaalis yónnee ko ñii ñaari junne ba téeméeri junne ñii million nit ñi daal tëyiwuñ de waaye sëriñ bi tëyiwut de nee tëyiwut nee tëyiwu leen waaye moom tëyiwut de yàlla yi du tëyi yàlla fekk yaa ngi def lu baax mu ngi lay mën a fayet jërë ngeen jëf xolam sedd na yàlla seen xol sedd liñ fi dajee ren yàlla ñu daje déwén mu fekkee ko fi niñ ko ko bayalee yàlla nañ ko ko bayalee déwén niñ ko bayee ren yàlla na ko lekk ko njabootam lekk ko ku ci sa wërsëg ne yàlla nga ca bokk lekk nga lekk te buñ ko lekkee mu rees te buñ koy lekk ñu lekkee ko ci bit yàlla buñ ko lekkee ci bit néeg dañ ko lekkee ci bit te buñ ko lekkee mu rees lañ ca lekkut dajar yére yàlla na raab lañ ca lekk ñu saraxe ko yàlla ko yàlla nag ñi la jàng it yàlla lañ xam gina yi la jàng yàlla lañ xam da ngay gis ko ma doomam ne kii ne diw laa ko tuddee ca daara ja la nekk wala mokkal waaye ñi mokkal yàlla lañ mokkal ñi mokkal lañ mokkal yàlla na barke ci ñoom njee jàng da saa ko xam-xam yàlla lañ bokk ñoo la maaw yi nañ bokk ci jaamukati yàlla yi nañ yàlla lañ bokk ci ñi fi neel islam barkeb alquran sëñ bi xolam sedd na sëriñ bi xolam sedd na lool ni xolam seddee la nekk ca xol moo mënul koy wax lim ci mën a jottali la cay jottali lim di jottali nag bu manqué wala mu fasaaw moom basal na ko yàlla moom xamul tafsil moom basal rek la xam loolu xam na leen waaye ñun nag ñun ñooy tafsil waaye moom basal jox nañ ko moom Seydi Basir aajo yëpp teg nañ ko fii jox ko loxoom teg ko ci loxoom lu mu xam moo koy def ak boromam ñun nga rek lañ ci mën ñu wax ñu seen aajo ñu teg ko ci suñu tënk ne ko aajo yaa ngi moom mu wax ak boromam te boromam su delloo ñaanam de borom li jaaba la mu ne moom xam na ci dara mu ne keroog ba njël jàpp bis bi ñi toogatoon xam nañ ne sëriñ bi am na li jaaba bis bi ni mu demee tey ko amul li jaab ak lam leen jox ak liñ ci gis xam nañ ne wallaahi ko am li jaaba la ndax fañ doon hésité ndax liggéey bi ñaar lañ koy def wala benn muy leen benn lañ koy def moom hésité wu de waaye ñoom teguñ ci baat de ndax xam nañ bu waxee rek ñun xam nañ wax ja booy wax
ñu teg ca baat ak dañ ñu teg baat xàmmee nañ ko loolu yàlla dimbal na bay xàmmee ko su waxee waxu dogu dëgg ñi ngi woo ca teg baat sax ndax bu boobaa da nga gis xëy ba boo xam ne ci jëmmam sëgg rek ngay def wallaay da ko daal xam ne kii li wax faw ñu fekk ko ci waaye fekk nañ ko ca yàlla fekk ñu ca nam bëggee noonu la bi demee xam na ngelaw naaj bi tàngut te kenn sonn lekk doy na naan doy na noonu la ñu ko waxee woon keneen bañ jógee ko ca tool yi fa ca naax ma mu ñëw mu ne lu ñu wax ñu ne bu ñu wax dara ci yow la ñoo wax ñëw loo wax rek waaye buñ jàppee àll biir ñëw bu del see dana baax waaye nag xamul dañ koy def ñaar daaru liggéey ndemeen liggéey mu ne benn liggéey lañ koy def lan ngay waxati waaw waaw da ko daal mu ne benn liggéey nañ ñaan yàlla mu am ngelaw te bum tàng mu ne loolu la wax na ko mu ne tey ndox sax toq nag mu ne li jaabaam googu nag na ngeen yëg ne li jaaba googu mu ne li jaaba googu na ngeen yëg ne li jaaba googu yéen ñëpp dugg ngeen ci biir li jaaba saatan waroo xat waaw waaw jëmm ak roowu seen jëmm yi ak seen roow yi li jaaba googu buy ndox lab ngeen ca tey seen xaajo na fay alhamdulilah rabbil alamin mu ne loolu ñëwee na koy wax de mosul koy ñëwee wax waaye tey leer na ko de yaqiinan xaajo na fay mu ne na sant yàlla da ngeen dégg li ngeen jëf xëy na ñëpp kenn ku ne demal dugg ca oto ba la andoo waru waay ba nga jógee fi ci jàmm xàgg ci jàmm wala am benn gàllankoor fekk yeggu leen ba bët set dégguñ dara suñ xëy duñ dal nelaw sax duñ ko def waaye yàlla ngeen yegg fekk fa jàmm ni ngeen fi béyee jàmm yàlla nga ko fekk jàmm ñu dajee waat déwén ak jàmm dajee waat wala déwén ay hati ak jàmm yàlla ñu ko yàlla defal seen xol yéen ñii nim seetee mu ngi ñaan ci seen xorma yéen ñi ñàkkal Seydi Basir seen xaaji yàlla faj mu ngi koy ñaan ci seen ñàkk yàlla seen xaaji faju mu ngi ñaan ci seen coono ak seen xol yu rafet ak seen bëgg-bëgg ci laay ñaan joor ma ko yàlla seen xaaji faju maqaamaam Seydi Hadji Omar Ndaw ak xormaam ci diwaanu Arifin yàlla seen xaaji faju ko am maqaama la ko am xorma la ci diwaanu awliya diwaanu Arifina yi kuumali la xorma ja ak maqaama ma ak wàccuwaayam yàlla yàlla defal ñu suñu xaaja faj ñun ñëpp kenn ku ne li nga bëgg mu ne sa xol bi yàlla ko yàlla faj na nga ko bëggee loo ragal yàlla ko yàlla dàq luy njëriñ yàlla ko yàlla téye bañ mën koo jot luy lor yàlla ko yàlla téye bañ mën koy raw di jaay si di wu jot allahumma salli ala sayyidina dégg leen آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين